Salati len ak jamm ci li gëna fess ci xibaar ci site internet bi dañu koy doré ak walum wërgu yaram ak ginnaw ba jëw ring gi yor walum wërgu yaram ak kurel gi ngank walum afébar fadio doon am lelu ñetti fan ngir waxtané walum service d'accueil d'urgence ginnaw ay jafé jafé yañ fay néméku ci King Fat Palace gañi amalé gogulé ndaje sax lu ci melni ay cadeau jot na fa jëpp ndax té réewum Sénégal service d'accueil d'urgence témèr bo jël juroom ñent fukk ak juroom ben yépp nekkuñu ci ay norme amanam ci nañ ko tabaxé baxul waye tamit lépp lu fa jëm ci walum fébar fadio da dina fay tagatémbé sukkandiko ci jeuwriñ gi yor walu wergu yaram di Abdoulaye Diouf Sarr mi ko xamle suñu natango yi nek ci Las Quotidien ginnaw bi rek jeuwriñ gi yor walu wergu yaram gi nak mu ngay xamle ni ko par yu bari nga xamanteni jël nañ ko def ko ci walu wergu yaram gi rawatina tax yi es yi nga xamanteni taxawal nañ ko yamono jile service d'urgence nak daldi fay duggu rek nek na lu jafé lolu tax bis bu yalla sak lu fay indi ci walu jafé jafé jëm ci walu cio waye tamité febar faju faj mu gaaw dañ ko fay faral diko fa gis ay yéxatal daldi ko fay amé lolé sax mo waral ba représentant association des élus locaux di fiacre coli mom nak da dina yékki ay cadeau di félu rek jeuwriñ gi yor walum wérgu yaram gi tay xamné né témèr bo jël juroom ben fukk ak juroom ben ci bërebu fajukaay ño fébar kon nak bëreb yoyé ñuy wowe urgence jamono jilé jot na rek ñu daldi ci amal ay diagnostic xol yeen safara lañ ci mëna indi ba réewum Sénégal fébar fi daldi faju ci namu gëna gaawé doon lu gëna yomb ndaxté bërebu yi nga xamanténi ñoy dalal mala ati waruta nek beurep bo xamanteni fa ngay jele wop wala bis bo wopé dem fa nek ci guddigu beur setagul. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web.